maa ngi nuyu président Pastef premier ministre Ousmane Sonko mu sell mu baax mi yiw lool te am kóllëre di ko wan ne gis nañu ne lam diggee woon ne bu toogee ci nguur gi ñamuy njëkk a tëj kaso liste bañ jotoon mu ngi koy dëggal loolu dafay wane ne ku sàmm kàddoom la placé na mandat dépôt Lat Diop te amul benn rapport bu ko épinglé bu jógee ko finance nii LONASE nii en tant que ministre du sport Cheikh Yérim Seck placé nañ ko garde à vue mën na jàll ci mandat de dépôt loolu noonu nag muy def ñu ngi ko ciy gërëm lool parce que lam digge woon la beneen bi mooy di ko fàttali rek ne CREI bu Macky Sall 25 ministres la ñu épinglé woon ñu fere ci milliards yu bëri lan leen jot ay oru jabaru Karim ak yu ñàkk solo yoo xam ne xaalis génnul ba tey moom en tant que borom xam-xam ak nim ñu waxee woon projet bu rëy bi nga xam ne moom la réew mi di xaar projet bi nga xam ne lépp ci am ñu ngi doon xalaat ne bu ñëwee dina créer ay mécanismes yoo xam ne fa la nguur gi di jotee xaalis bañ génn ci situation bi mais pas ragalloo investisseurs yi pour ñu ñëw Sénégal mais tiitloo askan wi ci yaa leen waxoon ne Sénégal am na pétrole essence bu dul jeex rakku président bi Aliou Sall moo ko sàcc jël nag ci xaalis boo xam ne képp kenn ci ñun war na mën a am 400 000 ñëpp di ko yaakaar nga xëy na la ma leen waxoon dafa am lu ko gën a rëy ñu ne lan mu ne yéen a ngi amee boru 900 000 yaakaar gu tas kooku le dañ koy jëlee rek li ñu ne niin muñ ginnaaw ba ñu ne nguur amut lay mën def la télé démissionné suñ la falee 2 mois nga defar nga diggaat ñu ne septembre nga joxe ba tey la 1er octobre gisuñu dara dañuy jàpp rek ne du da nga télé du da nga fen maa ngi jégalu ci kàddu fen ndax kilifa nga te yaay ko sell ki waaye daal ci gàttal jàpp yiñ doon naqarlu ci nguur yi passé ba tey soppeekuwut te di la gërëm nag yow Ousmane Sonko mi ñu xamal ne nguur gu am démocratie te war a dem nguur gi day jiite nguur gi opposant yi jiite assemblée nationale xamal goog nga ñu ko xamal ñu ngi lay gërëm ndax sinon den bëggoon a jox majorité Pastef mais yow yaa ñu wax ne nguur ak démocratie pour mu dem na jiite nguur gi ku jéggi jiite assemblée nationale ngir waxtaan mun a am réew mi mën a am équilibre dem te gëm ne ne nag doo ñu waxaat ne neen la jox majorité ndax sa waxi démb munta wuteeg bu waxi tey ndax yaay ko sell ki président Lat Diop ñu ngi feddali kóllëre teraanga di ànd ak yow ci guddi yi ak lëndëm yi sa yajalullahu baada usri yusra